jërë ngeen jëf mbokki internet wolof pub tv ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziara di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk bés bu nekk inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ñuy daal di dooree suñu kàddu boo ni ko déggee xam ne lislaam ma ñàkkatina rawatina yoonu murit ginnaaw ba ñu ñàkkee jëmm ju tedd di wuyoo ci turu Serigne Abdou Latif Diène moom Cheikh Issa Diène waaye it nekkoon xalif général foofee ca kër ñenne moo daal di wuju sunu borom ni ki tey jile ci alxames guddi tey jile yemook le 21 février 2024 foofee ca diwaanu Touba quartier ñenne mu nekk xibaar bu tiis nekk xibaar bi nga xamante ne képp koo xamante ne yënga ko dina doon lu la metti ndax jëmm la joo xamante ne royukaay la woon jëmm la joo xam ne daan taxawal l'islam di taxawal yoonu murit foo ko mësaan gis mu ngi alquranul karim gën a yaatal liggéeyu waajuram boobee di Cheikh Issa Diène xibaar bi lee ñoo ko daal di yëgandoo di yëkkati ab jaal di ko teg ci képp koo xam ne taalibe ñenne nga rawatina ngay murit waaye di yëkkati jaal di ko teg ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér wéy li di abonné ak partage suñu ay vidéo lii moo gënoon a fës ci bopp xibaar yi fii ci Wolof Pub TV jaa ngeen jëf